def du tee bekkoor di am bu waree am même bu ñu joxe woon jiw yi gën. te bekkoor di ñëw day ñëw. mais man damaa bëgg ñu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di joxeel jiw wi. ba pare ñu exiger leen yow boo demee ci sama vidéo yi. assemblée laa waxee ministre bi ni ko danaa def tournée xool gerte yi fan lañ ko def. àgg naa ci mooy samay dernier discours. yi nga xam ne bi ma ko waxee dañ ma doon tam. gerte gi bu dee mbakkan gi daa dagg nga dem bojj ko ci machine électrique du sax te li ma lay wax bari na ñoo xam ne Tuubaa lañ dem jënd gerte googu dem joxe ko ay semence loolu mooy dëgg gi engrais yi ñiñ ko jox bari na ñoo xam ne dañuy ñëw jaayaat ko même yi ñu dem mettre ko en place xam naa ci département Mbacké ñoo xam ne woo nañ ma ni ma ndax bëgg nga engrais ndax dañoo am engrais ñëwal fay li nga xam ne moom la ñuy fay. te jënd ko comme la daan am daal nam daan amee. mais man ni leen man jaayuma engrais ndax jaayuma engrais bàyyi naa yooyu nekkatuma ci engrais man kay bu ma gisee gerte gu baax xam ne loolu def naa ci juróom fukki at yor ci ay magasin ma jënd ko ku bëgg ma jaay la. bu ma jëndee dugub ku bëgg ma jaay la. lu ma ci am mu doy ma. bu ma gisee koo xam ne it moom mi ngi ci ndax man. liggéey yooyu mënatuma ko te banaa ko liggéey boo xam ne coono la juróom-ñaar fukki at ngir yàlla maag sama maas yi nga xam ne def nañ juróom-ñaar fukki at ci Sénégal te régime bu ne bokk nañ ci ñun bokk nañ ci Senghor bokk ci Abdou Diouf bokk Ablaye Wade bokk ci Macky Sall man ak ñu bari ñu nekk ci gouvernement bi nañu dem bàyyi gone yi ñu àggale bu ñu leen mënee joxi conseil ñu jox leen te bàyyi xëccoo bi ak bëgg sax rek ci course bu ñëw rek nga nekk wu mool doo màggat. kon xanaa d'accord loo ci ni Macky nekk tête de liste ci élection yi. waaw bu ma laajoon man de bu ma laajoon wax dëgg yàlla dama naan ko bul dugg ci yooyu ndax moom nekk na député vice-président de l'Assemblée nationale maa ngi koy nuyu au passage. ak di ko ñaanal jàmm ndax su ma wëllëri la. ba dàqlu ma ci ndax dañ koo dindi d'accorduma ci président gi mu ne gedd na bëggul député gi xam nga loolu amoon na kon bu ko yàlla mayee sutura ak teraanga ba mu jéggi loolu ba nekk fi président de la république jaar ci premier ministre élection boo xam ne yaa ngi ciy dem te wóor na la ne doo ko gañe député simple nga ca mën a ne du ma jiiteel kenn damay seet gone yii làqu ci gannaawam ni leen dem leen seet ba xam gone yi doyloo nañ leen wala déet. man loolu laa leen di digal bu doon mën a. waaye bu doon mën a suma xarita je l'assume on a des bonnes relations ndax ba bi mu fiy jógee élection avant élection législative defe naa sax après élection législative defe naa ne gisee nañu ndax daana ma woo. ñu waxtaan ndax coow yi bari naa ko ak parti bi mais man mësuma am ak Macky Sall directement ay coow lu coow li bari dañ ko daan seq ndax nag am nañu kóllëre goo xam ne mënuma ko effacer. ba ci dàq bi da nga yaakaar ne loxoom nekku ci. waaw mais nangul naag ko xam nga man yooyu ça ne me dérange pas mais xam nga man nit laa koo xam ne fi ñu ma yaree dañu fonk kóllëre ak démb ndax président Macky Sall daf ma defal teraanga joo xam ne ñi ko defal bariwul Moustapha Cissé Lo bi ñu ñëwee ministre conseiller nekk naa ministre comme ñëpp mu yóbbu ma assemblée da fàttaliku nga ko coow loolu ci ministre conseiller yi daf maa dàq ci déclaration yu ma defoon mais taxul ma ba ko taxul mu ba ma ndax bi may dàq fal na ma député ba pare te fekk na mu wax ma ni ma dama bëgg nga dem assemblée nationale nga dellu fa fii da nga fiy jaar passage rek bi ñu ñëwee ma bëgg mu jox ma assemblée nationale ndax jàppoon naa ne maa ko gënoon a yelloo par rapport ak course bi ma xeex ak moom ak ànd bi te mën naa koo yor na ma yore parlement CEDEAO bu ma ko yoroon nuut la ñuy def man duma café yooyu man kenn du ma jox nguur nekk di ma baraj barajee
fu ma mas a jaar muy chambre de commerce bi muy parlement CEDEAO ñi may yilif dañ naan noot la ñuy def. loolu dictature même bi ma ne waaw man dictature lay doon. d'accord naa même man bi ma nekkee vice président assemblée bu may présider ñëpp noot la ñuy def. loolu fii ci Sénégal. kon bu dee def na ma loolu. boole koog parlement dictature la nga d'accord boole ma koog parlement CEDEAO ba Pape Ngagne. waaw mënuma nag lu dul nag. vraiment sant ko. parce que maa ngi moom am nañuy divergence sur le plan politique mais maa ngi moom mosuñu nekk ci guerre. mosul am suñu diggante. xëy na nag am na ay rupture muy lii mujj a am ba muy dugg ci lii ñu koy wax ay tête de liste bu doon bu may wax ak moom. ni ma waxe woon ak moom ni ko troisième mandat rare ci ñi wax ak moom ni ko bu ko essayé laa ko wax boo jeexalee demal noppal sa yaram mu ne ma waa bàyyil noonu rek après on gère booba daf maa invité man dogoo ko moom ñu waxtaan ba agsi ci loolu léegi nag loolu donc maa ngi koy nuyu au passage di nuyu soxnaam di ko ñaanalit jàmm fi mu nekk yàlla na ko fa yàlla may jàmm ba mën di dellu si am na fi ay soppe am na fi ay xarit yoo xam ne yi xarit lañ seet mais politique moom ba ma dàqee ci politique bi lanu tàggoo ci parti yàlla dogal na dem na nekkul woon candidat mais gëm naa ne bu doon nekk na candidat yi du ma ko woteel ah déedéet seqatuñu ay woteel daf maa dàq xam nga nit boo ko dàqee dàq dafa ñaaw daf maa dàq dàq googu rek wax dëgg moo am ci lu ma metti ndax bi may ànd ak moom ñi mu àndal ñu wax ay pexe ba ñu dàq ma li ma ko defal moom bi mu nekkee ci opposition parti itam dafa am discipline. waaw d'accord. parti itam dafa am ay règlement intérieur dafa am discipline. mais d'accord naa. xam naa duñ ci dellu si waat mais. conséquence waaw loolu ab fenêtre la da nga maa may ma nuyu ko. nga sant ko. sant ko ci lu baax li mu séq ak man te def ko. ndax tax na ñu bari xam ma ci àddina bi. te it faluma woon rek ci parlement te bàyyi ma. daal na mais nag xam nañ la lu jiitu donc wax dëgg yàlla. waaw déedéet mais ci sa taxawaay mais daf ci sa engagement politique. mais daf maa yóbbu ci Ablaye Wade. daf maa yóbbu Moustapha Cissé Lo c'est vrai que Macky Sall am na fu mu la yóbbu mais itam ñàkkul ne am na foo ko yóbbu. waaw mais loolu koy wax naa ko mais dama ni. waaw mais nit ki day nangu li yàlla dogal. bi ma falee parlement CEDEAO daf ma gunge man maa ma sa am nekk président parlement président ma invité ko mu taal avion présidentiel ñëw présidel ma ouverture session yendoog man uniquement. demul seet collègue am ay boiri wala kenn maa ko gàttandu yóbbu ko mu def discours am ma jox ñi mu àndal añ ma gunge ko mu ñibbisi man defal na ma ko présidel ma it fii une session spéciale fii wax lu rëy la mu wax yow déggoon nga ko ndax nee na bi mu may bëgg a jox parlement bi ñu bari dañ ne est-ce que moom am na niveau nit na nit na mais yow bett nga adduna bépp maa ne ko ci laa dëkk man loo ma jox mën naa ko yor même boo ma joxee président de la république ma yor ko bu gën ni ñi fi jaar ni ñu ko yoree ndax la réew mi am danaa ci teg suma bakkan fexe ba mu àgg fi mu war a dem loolu mooy suma force bi may génn parlement CEDEAO wax naa la ni ay milliards laa fa bàyyi tey kii nekk président bi session bu mujj bi mënta am moyen yu mu ko organiser man mosuma am yooyu problème réunion yépp maa ko organiser wu loolu moo tax boo tuddee président Macky Sall du objet bi sax bokkuma ak nit ñi li ma gëm maa ngi moom am nañu ay divergence mook àddina ndax sa jabar sax da ngeen di ami divergence mais nag moom am na lu baax lu ñu seq ma seq ko it ak soxnaam moom mu fonkeewoon sama soxna yi mu jàppoon ko comme sama soxna xam ne dafa ni moom la gënoon xaritool sama aawo ci man teraanga bu ne mu defal ko ko kon mënuma ko Amadou Ba noonu ngeen demee wala Amadou Ba suma xaritam moom itam teraanga ak respect la séq ak man moo tax bi ñu demee président